رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا. jërëjëf Serigne Touba bis bi alxamis la fukki fan ak juróom ci weeru juin ci atum 2023 ci la Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg te ànd ak wér joxe ndigal ci bépp jàkka ak juma ak fépp fuñ ko mën a jàngee alxuraanul karim nañu ko amal fii nag ci Nibo ji ci dëkkub Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo borom Taïf ñu amal fi njàngoom alxuraanul karim ci jàkka ji nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Mohamed moo ko fi amal yàlla na fi yàgg te ànd ak wér kon ngeen gis nag taxawaayu rafet yi nga xam ni mbooleem daara ji amal nañu ko ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi ngir amal ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké joxe na ko ci Sénégal ba bitim réew. وفي بإبليس عني ودنبا إلي البداية وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. fii ci Daaru Minan Nibo ji ñu sanc ko ci atum 1932 ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Khadimu Rasoul. Daaru Minan Nibo ji nekk ci diggam ak Touba fukki kilomètre ak ñeent ci yoonu Ndindi jàpp Daara Jolof. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo lépp lu nga xam ni dëkk war na ko am taxaw na taxawaay bu mat sëkk ba dëkk bii di Nibo ji am ko muy lu jëm ci wàllu poste de santé bi ngeen gis wàllu ndox muy forage bi wàllu école yi nga xam ne daañu fi mën a jànge lii itam daara la joo xam ne daañu fi mën a sàkk ci wàllu alquranul karim ak xasaayitu Seexul Xadim. Sëriñ Moustapha Mbacké borom Nibo ji murid sadix saxal fii ci Nibo ji ginnaaw tàkkusaan bu nekk ñu jàng fi jës bu muxaddimaat mawaahibu ginnaaw tàkkusaan gu nekk moo nekk nii ñu di ko séddale mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañu fii ci jataay bi doon ko ziyaare si. mirabun muxaddimun xadimun lahu mulkun awasa wal xarba najaati min al-a'daa wal baari wal balaa xariban wahidan min afiisin malal jurba. bi nga xamee ni noddu nañu timis sëriñ bi waaj nag ànd ak mboolem taalibe yi fi nekk yépp jiitle nag jëm ci jàkka ji ngir fas yéene waajale timis. wajalin wa artaji salaahi wa islaahi bi ala wa tirba saliltu loola lil ida summa kaanani wa kanzi kitaabun bu yasiful kar. bi ñu sëlmalee timis waa daara ji ni ñu ko baaxoo di defee waxtu julli wu nekk ñu wàccee kaamil tusbar takkusaan timis gee muy ñeenti kaamil ñu amal ko ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo borom Taïf yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba liggéey bi mu sumb di ko liggéeyal maamam yu baax ya ak waay juróom ba Serigne Mbacké Soxna Lo borom Taïf mu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee ci barke Serigne Touba Khadimu Rasoul. سرمدا جملة الهدى واللقيا هي لي منك